ni bàyyi xel fi si Jokko 221 xew-xew a am xew-xewu làmb di xew-xewu sport làmb ji am tey nag làmb bu ne jaar na fi waaye làmb ji dafa nekk làmb coow de làmb ñaari ndaanaan kan ak kan la Modou Xarañ Lo daal di jóge fi nga xamante ni moom mooy Parcelles Assainies war a ñëw fi nga xamante ni moom mooy arène nationale waaye Siteu Yalmin bi war a bàyyeekoo Dionewar jaar Jifeer jaar Palmarin ñëw fi nga xamante ni moom mooy arène nationale mu nekk bis boo xam ni bis la si xew-xewu làmb dañuy ñaanal meilleur gagne waaye combat boo xam ni ku ne wax nga sa gis-gis sëriñ yi génn nañu wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy amateuru lamb wax nañu waaye yaakaar naa lu waay doon jaay léegi mu lamb ay minutes rek moo si des ay heure rek moo si des ñu sëgg li nga xamante ni moom mooy combat royal bi couronne bi day dellu Parcelles wala couronne bi day jëm fi nga xamante ni moom mooy jàmm gan léegi-léegi la di doon ñoo ngi si alentouru arène nationale damay dem jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw tey ngir seetaan si lamb ji ñu wax ma seen xalaat si bile lamb. day dóoraate day defar lépp day bëre lu mu laaj da koy def bu laajee kaani bëri sax ñu kaani bëri. noonu tey du yomb de. tey du yomb mënul yomb. ci luy baax la. waaw ci luy baax la. ci luy baax du muy mel. billaay bokk ngay dégg. bokk ngay dégg amul fi seet. tey dara du yomb. Modou bu nangul joxe couronne bi dañuy dagg bopp bi. yóbbu ko fan. yóbbu fii la ñuy sànni bopp bi. mais est-ce que xam ngeen Modou mi nga xam ne moo fi jëlee woon Ama Baldé ak Boy Niang. Ama nga wax ni Siteu. ñun waa Parcelles yabu ñu. Modou kii de Siteu de mosu fa am defet. waaw mosu fa am defet Zos dañ ko dóor mu wàcc. Papa Sow dafa jël tànk bi ñu ne ko demal nga xaar ne le. mais Modou nee na tey lay freiné. kan Modou Lo mooy jeune chef day taxaw xaar bu yombee comprendre nga ñu daan ko naaga bu fekkee métti dañuy dagg bopp bi sànni ko xanaa looloo gën a tàng wala dafa sedd tàng na dafa tàng day foog mu métti. ay ca sama waa ji. nii naa du yomb de billaa wala wa taala PA lañ dëkk mais Siteu rek la ñuy topp. fu jógee yow PA nga dëkk. PA laa dëkk Siteu rek laay topp. nga bàyyi PA ñëw di supporter Siteu. man may doomu tarki ndaa bi nga xam nii man Siteu rek laay topp billaa wala wa taala. tey daal du yomb. billaay boobu la ñuy tagg. Cheikh bi nuyu naa la. delloo siyaar. siyaar naa la. lépp jaam. am ngeen bis. waaw bis du rëy si ñun. am ngeen bis bu rëy. billaahi bis du rëy si ñun. billaahi. est-ce que di ngeen sampa jaaga xeex. déggoo lu raw lool. bopp bi la ñuy dagg teg na le. Fall yow da ngaa tiit sa masque bi nga takk da ngaa tiit. ñun la dëgg laa la wax nga ama tiit dama la andire ko tiit yow. am ngeen bis de. borom dëgg bi rek la ñuy topp. am ngeen bis bu rëy. Adja Lo jaaxaluñ. tey. Adja Lo jaaxaluñ. saa waay nuyu naa la. waaw ça va ndaw. jaa ngi ci raag. waaw maa ngi ci rang waaw. ziar naa la. delloo ziar gars yi. tey am ngeen bis de. waaw. bis bu mag. mais suñ bés la. suñu bis la tey. suñ bis la. yaa oustaz. non yaa Oustaz day xaar. dégg nga yaa Oustaz day xaar. ani Siteu. Siteu mu ngi fi. mu ngi ñëw. mu ngi ñëw. léegi. incha allah. aywa nuyu naa la. maa la fay naa la. ziar naa la. lépp jaam. am ngeen bis de. bu rëy. am ngeen bis bu rëy. bu rëy. est-ce que xam ngeen lool. kan. yaa oustaz ngeen di du daj. yooyu de. fan la bii. ci dagg bopp bi. yóbbu ko fan. Yalmin bi la. waa Parcelles ne leen. bu ñëwee ba correctement Parcelles. ñu xaar fa bu di yaram bi. bopp bi ñu koy wàllu jàmm gan. acca sama gaañ yi pare nan de Cheikh bi nuyu naa la. nuyu naa la. Sarr delloo bëgg. xanaa da ngaa tiit tekkil masque bi. tiit kooku kii du kuy tiit yow. ana Yalmin bi. Yalmin bi mu ngi ñëw. est-ce que xam ngeen am ngeen bis. bu baax. am ngeen bis de. wala du dossier. du dossier. dama koy réglé léegi. est-ce que ñeme ngeen xeex ak waa ji sampa jaag. yow si da ngay waxal le si da ngay gem Siteu. da ngay gem si da moo da ngay gem da koy duma da koy daan si da mooy def lépp day fekk daa am day duma day daan mun la day xaar am ngeen bis bu rëy est-ce que xam ngeen loolu. waaw bi ñuy bis bu rëy xam nañ lool bilaa wala taala du yooyu rek waaw dañ koy këf bu ñëwee buñ ko këf bu léegi mu daggoo bu ko dagg bu indee lu metti nag. waaw yow saa lu muy ne dañ di duma day daan bilaa wala taala Yalmin bi di ngay jël mënu ko ñu kafati ko wala bu nga kafati ñu dag ko par force. si kanam ñu dem stade. xaar rek. na taxaw. xaar rek. est-ce que yéen da ngeen taxaw xaar. lépp. lu leer laa lay wax. Cheikh bi nuyu naa. ñu ngi lay fay kay. ziar naa la. delloo ziar baay. tey am ngeen bis de. waaw bés bu mag a mag sax ñun bés jaaxalul ñu kenn. ganjël la duñ ko ñàkk. parce que Serigne Bamba dañ koy jëli. yaa oustaz ngeen di daj. waaye déggoo ma de yaa oustaz lan Baldassar la ñuy daje. kan ngeen dajal. oustaz Baldassar la ñuy daje nii. amul lu ñuy xaar. Cheikh bi nuyu naa la. dellu ziar bu baax. ziar naa la. dellu ziar biir baax. acca tey am nga combat de. waaye combat lan benn combat la rek benn jël la rek bàyyi. toogoo di xalaat di tiit ak yooyu. kan waaye doo am lu ñuy ragal ñun yàlla àndal de. Baye Fall doo dégg xanaa
tarkindaa bu ñuul bi ngay waxal njool mi moo koy kongaan ma nii. da nga koy lan kongaan ma nii. soo ko kongee mu bañ. ay kong mu bañ fan su ma ko kongee day ñëw su dee ma suruxal ko. ñu dem tuuti. saa waay nuyu naa la. bi jaam ziar naa la. delloo ziar gaay am ngeen bis. billahi da nga yàgg na xaar quoi. am ngeen bis bu rëy. bis bu rëy. yaa oustaz ngeen di daj. ñu oustaz man kooku day oustaz kooku talibé la day xaar. bopp bi lu ngeen koy bopp bi fu ngeen. tey dégg ngeen lii yëpp dañ koy watal buy ñëwee. barki Seydou. cheikh bi nuyu naa la. waaw siyaar nan la. ziar naa la. taw feex yaa am jàmm. ngeen bis bu rëy. waaw billaahi. bis bu rëy sax. bis bu rëy rëy mais dañ ciy génn ak jàmm. yaa oustaz ngeen di bëreel de. waaw yaa oustaz tey lay tuub. day dugaat ci leneen. maa la ko wax nuyu naa la. barke Serigne Touba. da nga niroog yaa oustaz sax yow. da nga niroog Modou. waaw waaw ndeysaan dañ koy wax. da ngeen niroog taxul ma ànd ak moom. ku àndal. kenn ki rek borom dëkk bi yàlla bi. am ngeen bis. ba loolu yi du bis ñun bis jaaxaluñu. si kanam ñu dégg ko stade bi nuyu naa la. nee na la béy bu feebaree uude bu wax si dañ naan der baa tax. mais lii nii est-ce que. te kenn du ngeen ko yóbbu. soow di gàll bi nekk. nuyu naa la. grand barke sëñ Ba moom barke Sina da koy doon da koy wàccee bilaa walaay taalaay barke alxuraan mala Cheikh. léegi lii lan la. wóor na Serigne Bamba Siteu kese gis nga tey jii wóor na Serigne Touba dañuy làmb barke alxuraanu karim Modou Lo dina xam ne Siteu ñëw na. est-ce que xam nga ne am nga bis bu rëy. waaye déggoo ma ñun bis bi xam nañ bis bi nu mu toll si ñun de ñun bis yéemuñu ñun ay Baye Fall lañ ca lamb ji nii wóor na Serigne Touba ñoo ko fa am dañ koy jëli. est-ce que di nga sampa jaaga xeex. yow déggoo ma tey sa waay lu muy indi si moom lay dépendre tey ngay gis lu yéeme yow wóor na borom Touba. nit ñi dinañ jom. Modou kii moo koy daan kii laa koy indil kii. lii la. dafa gi nii kii moo koy cof ba mu nelaw xam nga cof. yàlla lu muy moye sama waaj. siyaar nañ la. est-ce que xam nga li nga am. li ma am mooy ndam tey ndam laa am ndam Serigne Bamba incha allahu rabi si kàttanu yàlla ñun yàlla la ñu àndal ànd ñoo benn mbindeef coow li bëri na lool ku nekk mu ngi wax Serigne yaa ngi wax rek. mais wallahi yàlla noppi na démb tey di doog a ñëw barki maam Seera Fall te ñun suñ borom lañu àndal ñun dégluwuñ doomu aadama buy wax fa am ñoo xamante ne nii wax lañ lamboo ay nit yoo xamante ne nii maanaam duñ xalaat seen njaboot barki Serigne Touba Mbacke te am na si ñoo xamante ne nii laa lay wax nii ah bu Siteu xolool bu Siteu daan bëri xam nga na la ñuy def bu Siteu daan bëri xam nga na la ñuy def dañuy ñëw gaan di martaatu jàmbaar yi di martaatu jàmbaar yi tey dañoo daw. mais tey xolool dafa métti ñu daw mais ñun dafa neex si ñun bi méttee si ñoom ñu daw tey dafa neex si ñun. roi bi bu demee jàmm gën luy am jàmm gën dina neex de. ma de loolu gaan loolu xolol loolu njërndeem la baay waxin xolol déggin la laaj barki Serigne Touba Mbacke mais nag xolol ñu ngi woo gaa yëpp si dal di woo gaa yëpp si ferbelay di leen wax ne maanaam ñun ki ñu àndal baay bëggul coow kon ñun bu ñu coow na ñëpp ànd ak dal mais ngelawaay jàmbaar dafa am benn appel boo xam ne dama koy lancé quoi mu nekk yenn jàmbaar yi nga xam ne dañuy siisu mais waruñoo siisu ndax Siteu mbooloo mi ko yàlla may. Siteu la yàlla jagleel mu am mbooloo bi ñun ñu bëgg ko kon am na yenn champion yoo xamante ne nii bu ñuy gis loolu dañuy siisu mais ñun suñ borom moo def loolu si ñun ñu bëgg Siteu nga la waay nañ ñu nangul loolu nañ ñu nangul ne ñun Siteu rek lañ bëgg si làmb ñun keneen ku dul Siteu si làmb gaan xoolal bëgguñu la ku bëgg Siteu ñu bëgg la mais ku bëggul Siteu ñun bëgguñu la grand frère yi nga xam ne ay mbër lañ di siisu xoolal ñoo fa jaay paañ ñoo fa xala naaje ñoom ñoo fa xala naaje jàmbaar sama waay. tabaski la am ngeen bis tey. xaru tabaski la dafa ñëw bis bi dafa ñëw. troisième mandat booy dañ koy bañ. te du fi am troisième mandat amul Sénégal de. roi ñetti yoon da ngeen koy bañ. amul fenn Sénégal histoire Sénégal amul. bu ko Modou bëggee yóbbu bu ko bëggee yóbbu waay. jinne mën dëmm. Sénégal histoire Sénégal mosoo nga gis président bi toog ñetti yoon. ma ne mag bu mag. si bis bu rafet lay daanoo. Modou Lo dañ koy daan roi bi pour ñu ñibbeeg moom jàmm xam nga ñaata fan la ñuy def si yoon bi laaj ñu ñaata fan la ñuy def si yoon bi. ñaata fan ngeen def si yoon bi. 2 jours la ñuy def si yoon bi. Sibs dañ fay escale fanaan fa dañuy escale Sibs fanaan fa martalu dugg jàmm gën martalu xëy dem janvier daal naa la xamal ñaar rek tey si guddi tey di nga dégg Siteu Balla Gaye taxaw na lii man maa la ko wax. ci sama bii lañ ci teg bii. cheikh bi nuyu naa gaan comme noonu rek wax naa la ko sànq xaay na ba pare Erki Ndiaye ñu ngi yëngal Siteu day sëgg rek fort sama ku am leneen jël Siteu rek amul leneen Siteu barke est-ce que xam ngeen ne am ngeen bis bu rëy tey. bis bi ñu am nii la gars yi xam ne maanaam dañuy xam ne instant nii Siteu du ñooñu noonu de kii Baye Fall la waa jàmm gën laa ki ñu jàmm dañ koo xam waa jël waar xam ko est-ce que yaa ngi dégg moo la gën a xam ne am na combat. Sa Touba nee na këpp na seen yan waal dem na jon waar dem fa la fay. Sa Touba jan xoolal lii nii boo ko takku doo dugg jan waar waaw kay Sa Touba xoolal teg na pôle bi la yam lu leer naa la wax nag ku am leneen. nuyu naa la. fay naa la.
lii nga teg ka lan nga xalaat nga ni dina dem jàmm gën. xalaat ka moo tax ñu teg ko suñu bopp fas yéene ko indi jàmm gën ñun Siteu lan la wax dagal bopp bi dagg nañ ko ba pare dañ koy ñëw jël si rek yóbbu. amul ba yaa oustaz nga am de. waaw yaa oustaz la am yaa oustaz kañ la gëj a takk kañ la gëj a naan open press xam nga lan la indi na gileem indi na bopp gaynde indi na mbaam xuux. loolu lan lay wane. tey dina takk nag ba takk bopp bi tey dafa wane ni doomu Gelwaar bi la dajeel. séeréer bi la dajeel. sama waa ji Adja Lo njool mi kese tey du yomb ci sama gaañ yéen a ngi sama gaañ yaa ngi dugg de. ñaari kese lan la jox kooku lan la. yaa si daal lu mën na ko def bu ñu mënee rey nañu rey barki sëñ Bamba Siteu kese. da ngeen sampa jaaga xeex. dañu xeex dañu bëree lu mën na ko def. lu mën na ko def. voilà économie Sénégal si Siteu lay départ léegi ñëpp di am xaalis. xale yi nee nañ troisième mandat dañ koy tere. lépp dañ ko fay tere incha allah tey mu dakk Siteu kese barki maam mëne Cheikh bi dañ koy duma. est-ce que di ngeen xeex est-ce que di ngeen xeex. alxuraan dañuy xeex ak moom duma ko daan ko noq ko moo du dërëm du tuus. sama waaj ngeen soxla. kan bi lañ fi bàyyi tey barki maam Serafal. est-ce que xam ngeen ki ngeen di dajal. xam nañ ko saa day xaar day paas. bilaahi day paas Adja Lo rek. ragalee dañuy dugg si biir na ko tekki sa ngem. di ngeen sampa jaaga xeex. bu xeexaa ñu duma ko su bëree ñu daan ko ñoo man ñoo ëpp doole. ñoo gën a jaama gën lañ dëkk jaama gën ragaluñ dara. Cheikh bi nuyu naa la. siyaar naa mais lii nice na. waaw mais est-ce que xam ngeen ki ngeen di bëri. xam kaataan ñu jël ko. yaa oustaz. waaw njool mi. sama waaj nuyu naa la. barke alxuraan Siteu rek. est-ce que ñame ngeen ko tey. barke alxuraan ñëwee nañ ko yàlla mil na de. Cheikh bi. Siteu kese. ragal. billahi tiito ragal. am nga combat bu rëy. musu ñoo ragal billahi. yaa oustaz ngay dajal tey. non yaa oustaz day xaar. billahi. mais lii est-ce que dina dem jàmm gën tey. lii bu soobee yàlla xool guddi jàmm gën. Amadou su bañee nag. kii du ragal. su bañee. carkindaa bi la dañuy dagg boobu. jàmm gën la jëm tey lii. waa nuyu naa la. Siteu rek it ngeen bis bu rëy. Siteu rek ñu dem.